bismillahi irrahmani irrahim alxamaru yadooru fawqa al ardi nee na weer wi day dox di wër suuf si waaye daw bu gaaw lay daw de bi suraati 3700 kilomètres fi saa 3700 kilomètres ñetti junni kilomètres ak juróom-ñaari téeméer par une heure de temps bu ne loolu lay daw wa zalika huwa kilométrun wahid loolu boo ko seete mi ngi tolloo benn fi saaniye benn seconde bu ne dina daw 1 kilomètre kon gaaw na birtifaain ci kawewaay benn altitude boo xam ni yuqaddaru bi 384 kilomètres ci kawewaay boo xam ni li ñuy seen ci kaw li ñu ci gën a jege mooy weer yi parce que satellite du suuf si la li nga koy séeni mu mel ne dañoo jege du tee sore na suuf si 384 000 kilomètres ñetti téeméeri junni ak juróom-ñett fukki junni ci ay kilomètres yu tegal 402 kilomètres yu tegal ñetti téeméeri kilomètres ak ñaar 384 000 yu tegal 402 kilomètres noonu la ñu weer wi soree ñun ñu dëkk ci suuf si muy daw ci vitesse bi wa yastamidu alxamaru noorahu min diya isamsi weer wi mi ngi jële énergie bi muy taal bi muy lumière bi ñuy niital nii mi ngi koy jële ci énergie jant bi dafay bu ko jëlee wa yursulu sab'atan bil mi'a ila al ardi 7% kese lay envoyé fii ci suuf si ak ndag leeraay bi yëpp wa yabtali'u al baaxi mu garde la des da koy wan weer wi ñuy seen nii wa fil xamari salaasatu malaayin xufra ni nga koy sénnee léegi seen mel na ay marque am na ay kamb am na ay montagne am na lu mat 3 millions ci ay kamb parce que couche l'atmosphère bi nga xam ne mooy protéger su suuf si weer wi da ko manqué le moo tax dafa génn couche yi waaye teewul yàlla nga koy garder du ma sa rëcc continuer ci liggéeyam di wër suuf si wa akbaru hadhihi al-xufar bi gën a mag ci kamb yooyu bi ñu ko nattee ñu ko wax bàyyi lii am na xootaayu 4 kilomètres xootaay mën na 4 kilomètres ci suuf wa arduha yaatuwaay bi mat 300 kilomètres ñetti téeméeri kilomètres ci yaatuwaay weer wi am na ay montagne aussi de am na montagne bu gën a kawe ci ay montagne am ñu koy wax Lebnis moom mat na juróom-ñetti kilomètres ak 2 téeméeri mètres noonu la guddee léegi wala ardu fi dawraaniha suuf si mi ngi dox di wër de di yóbbaale weer wi ñoo ànd waaye suuf si wër gi muy wër jant bi xawla samsi tadooru ma alxamar su nga ànd ak weer wi ba pare wa tamuru alal buruji al isnay asara suuf si ñu bàyyi ko xel toujours mi ngi def escale ci fukki aéroport yooyu ak ñaar waaye watata kafatu fii sayriha doxul direct benn voie continue day jàdd di wengalo à côté léeg-léeg mu jubal normal léeg-léeg mu jàdd parce que li kay tatawallada min zalika al fusul al arbaatu ci jàdd boobu muy jàdd bu yàgg muy continuer ci les saisons yi juddoo bu defee escale daal di jàdd continuer léeg-léeg ñu sori jant bi léeg-léeg ñu jege ko tàngoor bi metti léeg-léeg seddaay bi am borom bi waxoon na ko ne alam naj'alil arda kifaat naaw góor bu dee daw ni muy wengaloo wala picc bu dee naaw ni muy jàdd wala mu yéeg ko wàcc suuf si noonu lay doxee léegi nag am na ligne normale boo xam ni mooy ligne normale am bu dee wër jant bi wal qiyaasul jaa'is yuqaddar bi millimètres fasila samaniya 2 millimètres virgule 8 mooy ligne normale bi waaye nekkul day continuer ci voie boobu toujours de léegi mu dem ba ci ila 3 millimètres ba ci 3 millimètres kese gis nga law ibtaadat du tee nag mën na sori ligne boobu waaye bu sori woon fii masaariha min as-samsi bi 3 millimètres fasila wahid 3 millimètres virgule 1 mën naa sori nag ba ci 3 millimètres virgule 9 ba ci 2 millimètres virgule 9 ba ci 3 millimètres mais bu ko passé woon 3 millimètres virgule 1 la sababa zalika al jumud as-sabil kon dex yi nekk ci kaw suuf si ak géej yeeg ndox yeeg lépp lu fay tooy day mujj congelé nekk glace ngir seddaay bu metti duñ ko mën a dékku léppay way naka noonu law ixtarabat fi masaariha bi millimètres mën naa ñëw jege jant bi nag jóge ci 2 millimètres virgule 8 ba ci 2 millimètres virgule 7 2 millimètres virgule 6 waaye bu àggoon ci 2 millimètres virgule 5 kon du sotti la taraxat
suuf si day tàkk walakin zalika lam yahdus abadan loolu du ma sa am bi hikmatil xaaliqil hakim ngir xarañ ak borom bi ko bind bëgg nañu jariñu ci te bëggul ñu loro ci kullu shay'in indahu bi miqdaar lépp la calculé moom borom bi tabaraka wa taala